ba kañ ila an jaa kan ruuxu fu mu ko fekk fil xaari te wa ina isin lam yanami Harira siiw na torop xuntu la wu nekkoon ci ginnaaw kër Khadija nabi daana fa nëbbu ji di def nii sëriñ bi doon nettoo léegi ci Cheikh di xalaat boroma ak ñàkk war a manay li kum ni sunu insaani on lu ñu def lu ne am na ku ko def waaye xurma dafa bon nit jommi na fa yàqu nit jommi na fa dee mu daan def nag léeg-léeg mu nëbbu ji fa ba soxna si dina ko seet añ du xam fu mu ne bu tilisee mu jof si am na ko naan nag sa jëkkër ji xur mi muy dem fi la diw jommee woon fi la diw tiite woon fi la diw yàqoo tere ko ko waaye léeg-léeg am na sax ñu wax ne nabi daan na def bu yóbboo yóbbalu 2 jours am 2 jours bu yóbboo yóbbalu benn bés bu jant sooyee mu ñëw mu dëkke ko rek ba weeru koor Sidaaji Malik ne benn yoor xuntu mi mu xat la Jibril ne ko salat lab fees ko del ci côté yëpp comme nag daan nañ ko naabi Moustapha ne ko xurma bon la te musul a gis jëmm ju day noonu musul a gis ko mel noonu mu ne bërët ramassé bagage di bëgg a génn Maodo ne ba mu ne yool ci wetu ndeyjoor Jibril dafa taf mu jaar wetu càmmoñ Jibril taf téye ko ci mbagg Moustapha àgg suuf mu tiim ko ne ko iqra Sidaaji Malik radiyallahu taala anhu maasaaka min nuzami jooju téere yi soow nañ ci waaye bi mu ñëwee lenu ci gindi ci xam-xamam bu bari baak teggin ndax ba mu ko ne jàngal maa dina nekk istifham li taxrir dina nekk li inkaar yi ñu ne daf ko ne du ma jàng ni ko Jibril ne jàngal daf ko ne du ma jàng Sidaaji Maalik ne nag maa gi doxul loolu maa gi lu mu dox moo di luy jàng moo ëpp teggin luy jàng mu téye ko ba mu xaw a sonn mu bàyyi ko da di xiixat ba ñoom rek ci xunt ba 1h moins quart ay te ne fukki fan ak juróom-ñaari Ibriwis muy ci Sidaaji Malik wax Idrim mu bàyyi ko mu yàl xat mu songaat ko ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaqa ñëpp xalaqa al xalaiqa kulluhum waaye nag xalaqa al insaan kooku si kër wax xaas la baax daa am na lu mu làmboo iqra bu mujj bi iqra bismi rabbika al karim la bii nag iqra bismi rabbika al akramu la kële karim la bii akramu la ndax nu booga dugg na alquran dugg na naka yàlla nag ci la téere yi waxee ne sëriñ bu ne am na droit caw taalibeem ñetti yoon ndax ñetti yoon la ko Jibril ak tiim ko gësam ko di ko jàngaloo Moustapha tontu loolu Sidaaji Malik nee na ba mu ko ne yàlla mu gestu gisul kenn moom la xale yi mujjee woy léegi dafa dal ne bërët ramassé bagage bi jëm kër uluta wa aba murtaidan mimma yara wa aba khashian mimma yara wa aba khailan samiluni mimma yara bismillah Maodo nee na def na bëri da di ramassé bagage ba mu ngi fekk Xadijatu ngi toog moo tax yàlla moo bari Xadijatu siiwar na Moustapha fukki at ak juróom-ñett am lu mu foog te gisagu ko taxul mu tekki ngembam taxul mu dellu ginnaaw moo tax bañ koy poosé garaat bi ci kawam lañ ko poosé jiblu ko xatal ko rek mu daw mu topp ko ba ci buntu kër gu moo fa katalu ci tànk soxna si àgg suuf teen ne zammiluuni bala dusiruni ya ayyuha mudammir ya ayyuha mudaththir qum al-layla illa qalila nisfahu unqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila
inna sanulqi alayka qawlan saqila inna naasiyata layli ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sab'an tawila واذكر اسم ربك وتبتل تبتلا رب المشرق والمغرب لا اله الا هو فتغسل وكيلا فاصبر على ما يقولون واجرم اجرا جميلا وذرني ومكذبين اولي النعمه وما يلوم قليلا ان لدينا انكالا وجاحيما وتاما ساقطه وعذابا اليما يوم ترجف الارض والجبال وكانت الجبال كعبا ميلا ان ارسلنا اليكم رسولا شاهدا عليكم كما ارسلنا الى فرعون رسولا فحاشي فرعون الرسول فاخذنا واخذنا وبيلا فكيف تتقون ان كفرتم يوما يجعل ولدان شيبا السماء منفطر به كان بعده مفعولا ان هذه تذكره فمن سعى اتخذ الى ربي سبيلا ان ربك يعلم انك تقوم ادنى من ثلث الليل ونصفه ولا ناخي وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يقدر ليل ونهار لما لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن لما أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله كل حب فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واهلوا لا قدر أسنن للأرن وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوا عند الله خيرا وأحسن أجر واستغفر الله إن الله غفور رحيم. Maodo doom may ma benn atte alquran ci saar woowu ma jukki ko te nee naa la nag ku am màgget da nga koy sakkantal dégg nga si papa keroog nee na maa ngi bu saaxu dootuñu niti kanam niti ginnaaw lañu moom daal si bi jàng yi ñëwee téye jox ma photo bii rek ma toog di ma waxtaanal dafa am ci alquran ngeen teewlu bu baax li ñuy wax naasix ak li ñuy wax mansuuq naasix ñaar la naasix tilaawa doon al ukmi am na naasix al ukmi doon al tilaawa am naasix al ukmi wa tilaawa saar woowu naasix moo di santaane lëf ba mu yàgg nga oyofal sa loxo ngir yëg diisug santaane ka bokkul ak nag naa nan sax min aayaati aw nunsihaa naati bi xayrin minhaa aw mislihaa ca kaw fii lu lislaam laajoon ca njëlbéen Moustapha bu julliwaan dee ba nit ñi tëdd day taxaw di naafit bañ na salaatu xayru mina nawm xummi layla lañ ko wax xummi layla liif geeg laam gi dafa tàbbi ak lama rek nabi 2 jours la ko def gënda daan alxuraan dina tege ba mu yàgg muy teggi di wàññi dina tege ba mu yàgg mu nii la ko tegaate leneen dégg nga ba mu taxawee ñaari fan guddi bi ñaata salaatu mu daanu la ko yàlla ne aw unqus minhu qalila aw unqus minhu qalila noo ma koy def mu ne ko léegi bul taxaw layla taxawul nisfu guddi gi 12 heures de temps la moom daal la waxoon nga naafile ko 10 na taxawal 6 nelaw 6 waaw taxawal 6 nelaw 6 nabi def ko ca ñeenteeli fan ba tànk yi niin alxuraan di lisaan ne ko aw unqus minhu qalila 6 si wàññil 2 yi te taxaw kat waaye nag ci 12 heures de temps ak ci 6 yi ak ci 4 yëpp li may wàññi lu alquran bokk ci moom lu mu mën a mel wala tel alquran a tartib di dem nag alaaji di dem ak santaane bi bàyyi ko taxawal genn wàllu guddi gi wala sunni si guddi gi wala nisi fi guddi gi ba mu demee basar bi jeex mu changé da di ni nag mansuux nee na la mu jëkkoon a santaan inna rabbaka yaalamu annaka taqumu adnaa min sulusi layl xaw ma daf ko yërndu xaw ma daf ko tër waaye mu ne ko sa borom yëg na ne li mu la sant def la ko li ma la taxawloo woon taxawuloo ko du yow nag wa taifatun min alladina maaka ak ñoom Ababacar yëpp ku ci ne yëddu naa la taxawoo layla taxawoo nisfa taxawoo xulul
inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adnaa min thuluthi al-layli wa nisfahu wa thuluthahu sax yaa ngi taxaw lu ko wa taa'ifatun mina al-ismaa te kat wallahu yuqaddiru layla wa nahaar yàlla daf la santoon nga taxaw guddi gi tout taxaw bëccëg gi tout léegi nag xam na ne alima xam na ne du ngeen ko mën an lan tahsuuhu yëg naa ne du ngeen ko mën ma fa taaba alayhi ma wàññi si tuuti lu tax du ngeen ko mën ndax daf ci am ñoo xam ne yadribuuna dañuy baana fi ardi ci dëkk yi su ko indoo baana doo mën a jullee naafila wa aaxaruuna ñenn yaqtuluuna dañuy def attaquement xeex ba guddi kon du ñu mën a nelaw guddi gi kon nag léegi xam ngeen nañu def faqra maa tayassara minhu waaye nag wa aqiimu salaata wa aatu zakaata wa'budu llaaha qadran hasanaa nga gis laa biiru tabaraka wa taala ci jaamam yi ni ko sëriñ bi waxe te mu ngi jaare ci leeru sayyidil wujudi wa alimi suhudi sayyidina mawlana Muhammad gis nga Maodo bisimillahi ba shiin mimara liif laam al sa xeer ñaata araf la juróom-ñaar bisimillahi ñaata araf la waaw kay asamaan ñaata juróom-ñaar suuf si nag fan yi ngay dunde te koo jet yokk matière bi ngay lekk ci abasa fi la ci aji fi nga jaar ba doon nit kon juróom-ñaari ñooru man mi ko def yeyoo naa ngeen su jotal ma juróom-ñaari cër ni jëyi laal suuf ak ñaari tënk ak ñaari uy ak ñaari tànk ku mënul lii yeyoo wala su jóg lalal naa leen juróom-ñaari suuf mbaalal leen juróom-ñaari asamaan utal leen juróom-ñaari fan yi ngeen du génn samedi ba samedi du passé matière bi ngeen di doon inna sababna maa shaba summa saqarna arda saqan fa anbatna fiha habban wa inaban wa ghadban wa saytunan wa naxlan wa adaiqa fi nga nekk ndox ak fi ngay nekk nit itam juróom-ñaari tawran la atwaaran bii nga doon ko ndox mu weex bii nga doon ko deret bu àndul ak suux bii nga doon ko suux bu àndul ak yàq bii nga doon ko yax bu àndul ak siddit bii nga doon ko siddit bu àndul ak der bii nga doon ko der bu àndul ak ruu juróom-ñaari tawra yooyu ci laa la bind di la dindal ci juróom-ñaari matière lalal la juróom-ñaari basan ndaalal la juróom-ñaari asan bàyyi la ngay tourné ci juróom-ñaari fan kon su jotal ma juróom-ñaari bind